mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen di ñaan ngeen abonné ci seen bii di Touba Actu officiel HD nga xam ne vidéo bu njëkk a dugal nga gis ko tey commentaire te partage tey j'aime jërëjëf. auzu billahi bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare di ànd yéen ba tey ci jataay yi di rafetlu ànd ngeen di ànd ñun ci jataay yi mu mel ni xadis bi nga xam ne moom la ñu fas yéen mën a fàttalante tey Abu Hurayra moo ko nettali jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni aw saani xalili bi salaasin laa adauhunna xatta amut sawmi salaasati ayaamin min kulli sahr wa salaati duha wa nawmin ala witr rawaahu al-Buxaari. jële nañ ci Abu Hurayra radiyallaahu anhu te mooy Abdurahmaan ibnu Saxr ad-Dawsi mu ni sama xarit ba dénkoon na ma ñett yoo xam ne duma leen bàyyi mukk ba may faatu. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay wax. yonent bi niñ ko xame ñun ñëpp day yërmande ci jaam ñi jamono bu ne mu di leen tegtal di leen wan lu leen di jariñ. moo tax kon ci bërëb bi ci xadis bi dañuy wan laabire goo xam ne ak dénkaane boo xam ne da koo dénkoon Abu Hurayra waaye nag Abu Hurayra la ko dénk mu di ñu ko nettali waaye mboolem jullit bu koy dégg rek am nga ci wàll. ñun ñëpp ñoo ci bokk yam ci lu baax li muy digle ak lu bon li nga xam ne moom lay tere ci def gi ak bàyyi gi jullit ñëpp ñoo ci bokk yam loolu. kon Abu Hurayra nee na sama xarit ba dénkoon na ma ñett yoo xam ni duma leen bàyyi mukk mooy dama cay sax ba keroog muy wuy ji yàlla sama borom. ñett yooyu nee na ba ca njëkk mooy woor ñetti fan ci weer wu ne. mooy Abu Hurayra nee na yonte bi dénkoon na ko muy woor ñetti fan ci weer wu ne. loolu nag tiyaabu ji ci nekk ak ngëneel gi nga xam ni moom lay mën la fàggul nit ki mooy niñ ko xamee nit ki bu defee benn bu baax te sellal ko yàlla rek tax dana ko fulal ba mu àgg ci fukki yoon. léegi nag kuy def ci weer wi ngay woor ñetti fan yooyu nga xam ni yaa ngi koy woor benn bu ne bu ko yàlla fulee muy fukk day mel ni dangaa woor weer yépp te ñetti fan képp nga ci woor mu dugg ci biir ngëneelu yàlla ak yërmande yàlla ak nit ñuy fulali yu baax yi nga xam ni moom la ñuy def te sellal ko te jëmmam tax. bi ci topp mooy léegi nag ñetti fan yooyu nga xam ne moom la wax moom lañ sopp la kon sopp nañ weer wu ne ku ci woor ñetti fan ndax jëfandikoo li nga xam ni dénkaane bi bàyyi ko ci yonte bi. léegi borom xam-xam dañuy wax ne ñetti fan yoo xam ne rek nit ki tànn na ko woor ko bu boobaa baax na. ñetti fan yu mu tànn woor ko rek baax na waaye nee na imaam Malik daana ko def daana jëfandikoo dénkaane boobu waaye moom nee nañ anam gi la ko daan defee danaan def fukki fan yu ne ci ñetti fukki fan yi nekk ci weer wi mu woor bis ba ci njëkk. kon benn fan ci weer wi lay woor ak bisub fukkeel ak benn ak bisub ñaar fukkeel ak benn. waaye nag loolu du ab tënk boo xam ni dañ ciy tënk nit ñi dañuy wax ni ñii rek la ko daan defee waaye ñetti fan yu nit ki tànn woor ko rek ci weer wi mu daal di baax. bu ko neexee tegale ko bu ko neexee tàqale ko comme nii. bi ci topp mooy julli yor-yor mu ni yàlla yonte bi dénkoon na ko julli yor-yor mu sàmmoonteeg moom di ko def. julli yor-yor ba tey lu am ngëneel la yonte bi da koy tuddee sax salaatul awaabiin muy julli ñi nga xam ni ñuy dellu ci yàlla seen borom lañ ñuy tuub ñu bàyyi xel yàlla lañ saa yu fuñ toll rek di tuub di dellu ci yàlla. nee na julli yor-yor ñi mel noonu rek daanaka ñoo sàmmonteeg moom wala ñoo seen ñuy sàmmonteeg moom noonu lañ mel. bi ci topp mooy witar ci bala ngaa nelaw mooy bala ngaa tëdd guddi nga daal def julli witar mooy benn rakka boobu nga xam ni dañuy wax ni julli sunna la te mboolem julli sunna yëpp moo ci gën a feddali ko moom la dañuy sib nga jékki-jékki julli ko te jiital loo ko lu gàtt ñaar rakka nga xam ni bala nga koo julli sopp nañ lu gàtt nga julli ñaar rakka du ko julli. yeneen ñaar rakka yooyu ñu koy faral di jiitalal nag moom la ñuy tuddee safa waaye nag lépp loo xam ne julli nga ko lu ko ëpp it
bu boobaa day dugg ci cadre safa boobu ñuy wax rek. mu mel ni kon xadis la boo xam ni bu am solo la. Abu Hurayra nettali na ko yonte di ko ci dénk ñetti mbir yoo xam ni ngëneelu nit maanaam ngëneel lu rëy rëy la làmboo ci koo xam ne mi ngi koy def ak njëriñ li nga ko mën a indil. waaye tamit li ci ëpp solo mooy ni Abu Hurayra waxee rek nee na moom duma ko bàyyi ba keroog muy faatu. kon li ci am solo mooy ñu di ko def ko te yàlla rek tax ba noppi it di ko sax ci te sellal ko. waaw sellal ko mooy te yàlla rek tax ndax dañuy wax ni jëf moom bala ko yàlla nangu faaw gannaaw bu ki koy def doone ab jullit ba noppi ñaar yi mënu caa ñàkk mooy mu def ko te yàlla rek tax ba noppi la mu def lëppoonteeg sunna si yonte bi aleyhi salaam te li yonte bi moo ko dénkaane kon dugg na ci biir sunnaam ndax moo ko digle moo ko santaane benn. ñaar bi it mooy mu def ko te yàlla rek tax bu ko defee te fekk moom mi koy def ab jullit la bu boobaa loolu day mel ni borom xam-xam yi nee nañ jëf moom bu demee nii jàpp nañ yàlla mën naa nangu jëf jooju. loolu mooy xadis bi nga xam moom lañ leen fàttalante tey waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.